أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk julli yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko tey rek suñu kàddu moom su jugee rek lenn rek lay jëm mooy lan mooy si wàllu daara ñu nekk journée nationale de daara incha allahu ñu bëgg si joxe lenn rek si suñuy kàddu si daara ni muy doxee ndax modernisation bi gars yi di wax ndax loolu méngoo nax daara majaalis yi ñu xam fii Sénégal ak yeneen yoo xamante ne moo ngi si biir incha allah su ko defee rek comme de li ko gars yi doon faral di def chaque année yaakaar naa ren mooy 3e année bi su ma juumul ñu koy célébrer journée mondiale journée nationale di ko rafetlu lool wax dëgg yàlla di ko rafetlu lool si diggante bi ko Macky Sall sampé ba kii nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Faye ñëwaat tamit gën a dëggal loolu ñun nag ñu bëgg nag moderniser la nga xamante ne mooy daara waaye nag dafa am lu muy laaj parce que daara majalis mooy daara cosaan yi daara majalis ak daara moderne yi nga xamante ne mooy franco arabe bokkul waaw sa ñoom dañ wax ne dañoo bëgg di financer la nga xamante ne mooy daara yi waaye bu leen financer tamit ba pare dafa am tamit ñoom seen programme boo xamante ne da nga ko war a tëgg fële sa assemblée nationale su ko paree daara yëpp ay majalis wala franc ñëpp jëfee loolu sa gis neen ne daara bu dee franco arabe mën neen nangu ñu doxee loolu waaye bu dee nag daara majalis ñoom wax dëgg yàlla li ñu yàgg di ko defee di si gis ay résultats war na leen bàyyi ñu defee loolu parce que bu dul loolu jàngin bi day yéex parce que su la tënkee rek si mbir rek yow su boobaa di leen changé sa ni nga doon jàngalee c'est tamit mën neen wax ne tamit jàngin bi tamit dina yéex lool waaw parce que ñu bàyyi leen ñu doxalee ni mu nekkee nii ba pare di leen gunge si wàllu financement loolu yaakaar naa moo gën bañ tamit comme te chaque instant ñoo ngi gis ñi wax si wàllu taalibe yi jànguñu taalibe yi dañuy yelwaan waaye nag xam nga daara moo xaw a méngoox wàllu boobu parce que boo ne daara sa amoo kenn koo xamante ne moo ngi lay dimbali sa gis ne ñi nekk si koñ yi di góorgóorlu dañuy gis ñoo xamante ne seen waajur day ñëw indi fa ndaw duñ lijjanti dara duñ leen jox dara ba pare sëriñ daara bi yor jabar wala yor doom yor kër wala yor location bu war a fay mais nag il fallait mu xool benn yoon boo xamante ne dina si mën a am astuut ba pare di si jàngal la nga xamante ne mooy ndongo yi kon su ko defee rek waxuñu ne yelwaan bi da leen war a bàyyi ñu yelwaan waaye man daal yoo xam ne organisé yoo xamante ne daam heure yi ñuy jàng heure yi mais am na ñoo xamante ne moom wax dëgg yàlla saa yu demee si mbedd bi moom na fekk leen si mbedd bi wax dëgg yàlla xaw ma ay ndongo daara xaw ma waaye nag saa yu demee rek gis leen ñi yelwaan ñi ñoom si daara leen nekk su ko defee rek gouvernement bi su leen jàppalee si wàllu financement su boobaa jàngin bi dina gën a jaar yoon te tamit war na leen war a gën a mën a encouragé bu baax a baax parce que daal li muy jëmbat si réew mi si wàllu investissement si wàllu bu nekk ku nekk gis na ko investissement yi nga xamante ne mooy commerce yi fii ñu bëri ñi nga xamante ne mooy ndongo daara yi ñoo ko yor waaw sa daara tamit dafa doon loo xamante ne tamit bokkul ak école bi wax dëgg yàlla daara jikko yi ma lay jox ak jikko yi nga xamante ne moom la école di jëmbat si yow moo daara bokkul waaw su ko defee rek képp koo xamante ne yaa ngi jaar daara am na jikko yoo xamante ne jikko yu rafet yi ngay yor yoo xamante ne foo dem rek ñu naw la su ko defee rek si loolu leen bëggoon ñëw tey incha allah waaye nag di rafetlu lool mbir bi ni muy doxee nii di ñaan rek suñ demee waxtaan bi yàlla méngoo loo xamante ne li président Diomaye bëgg si wàllu boobu mu méngoo ak sëriñ daara yi liñ bëgg su boobaa ñu mën a avancer rek jëm kanam salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu